fàtte abonné. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. bokki taalibe yi dellu seeti nañu ci ni ñu ko baaxoo woon a defe ci yëngatu bi ñuy def ci di leeral sunu kem kàttan ci mbirum taalifi Xaadimu Rasuul yi. bis ni tey nag taalif yi nu tiim bëgg cee def ab yëngatu moo di taalif yi ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj. am na benn bu nu ci defoon boo xam ne bii mooy bi ñuy wax bu déglu bi. ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne feruñu ijji mënuñoo jàng mbind te itam lañ cay digle ñu war koo def lañ cay tere ñu war koo bàyyi. bii nag moom mooy bi nga xam ne bii li ko tax a jóg moo di ku bëgg a mën a firi téere bi bëgg koo mën a jàngal keneen nu war koo tiim nag tër ko ci anamu mel ni ku toog di jàngale. su ko defee dangay daldi jël sa téere def na nga defoon ca tasawudu sixaar te di ko def ci des. kon téere bi fii la tàmbalee. Xaadimu Rasuul dafa bind wax ni bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman xasbuna allahu wa ni'mal wakil. xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'mate baax na alwakilu ku ñu wakilu ka. xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'ma te baax na alwakilu ku ñu wakilu ka. innamal a'maalu niki jëf yi binniyaati nekk na ci yéene yi wa innama likulli imri'in niki ñeel na sépp cam maana waa la mu yéene. innamal a'maalu niki jëf yi binniyaati nekk na ci yéene yi wa innama likulli imri'in niki ñeel na sépp cam maana waa la mu yéene. dafa wax ni yàlla doy nanu te doyloo nanu ko. waxit ni jëf june mi ngi takku ci yéene ja ndax yàlla yéene lay fay. jëf ju bu àndut ak yéene booba jagut. daldi wax na wa fil xikami nekk na ci xikam man talaba ku sàkku na al amra mbir wajada te mu farlu ca wajada dana ko am. am na ñuy wax wajada te mu nuur waaye wajada te mu farlu ca wajada mu am. wa fil xikami nekk na ci xikam man talaba ku sàkku na al amra mbir wajada te mu farlu ca wajada mu am. maanaam bu ñu la nee xikam nag ci ni ma la ko mën a tekkile mu leer la mooy lu mel ni ci nun loolu ñu naan wolof njaay nee na wolof njaay nee na nangam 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 nangam. boo fil xikami ak loolu ñooyam. xikam dafa wax ne képp kuy wut mbir boo ca nuuree danga ko am. waxtu wu la ek li tax ma ne la wolof njaay nee na boo ko seetee fi mu ne loolu dana am lu ci wolof yi wax ndax am na wax bu ñuy wax naan lu mag bëgg te defu ca nangam nangam
booba bëgg ga dafa des. am na ñuy waxit ni lépp looy sàkku te yemale am ko ak daay danga ko am, soo ko yemalewut nag del séentu ñàkk ga, waaye boo yemalee am ko ak daay rek booy boo ngay séentu am nga. loolu aw léebu la. wa man xaraa ku fëgg na albaaba bunt walajja te mu nuur walaja mu tàbbi. wa man xaraa ku fëgg na albaaba bunt walajja te mu nuur walaja mu tàbbi. maanaam képp ku taxaw ci bunt di fëgg nuur di fëgg rek te bàyyi, bu yàggee des na la ubbil nga dugg. wa fiiha nekk na ci ikam, maanaam wolof njaay nee na wa fiiha nekk na ci ikam man amsaka ku jàpp na anil fudooli ci ay caaxaan udda ñu limaale ko min arbaabil uquli ci boroom xel ya. man amsaka ku jàpp na anil fudooli ci ay caaxaan udda ñu limaale ko min arbaabil uquli ci boroom xel ya. maanaam dafa wax ne képp koo xam ne jàpp nga ci ay caay-caay ci ay caaxaan ñu jàppee la ca boroom xel ya. jàpp nag waxuñu la jàpp téye ak loxo, jàpp mooy jàpp sa njàmbur. ku jàpp sa njàmbur ci ay neen ñu xam ne ku am xel nga, loolu mooy maanaam wax ñi. imsaak mooy téye sa bopp, mooy gàttañ lu ci loola muñ ko. wa fiiha nekk na ci ikam man ka nga xam ne laa yusxitu du merloo nafsahu bakkanam, laa yurdi du gërëmloo rabbahu boromam. yusxitu merloo la ki waaye mën nañ ko firee sànjal ndax am na ñu koy firee noonu ba tey. man ka nga xam ne laa yusxitu du sànjal nafsahu bakkanam, laa yurdi du gërëmloo rabbahu boromam. képp koo xam wa fiiha nekk na ci ikam man faala ku def na maa shaa la ko neex la ko soob, maanaa laqiya dana dajeek maa saa la ko naqari. man faala ku def na maa shaa la ko soob laqiya dana dajeek maa saa la ko naqari. képp kuy def lu la neex rek def danga mës a dajeek lu la naqari. wa fiiha nekk na ci ikam man laa sama ku taqoon ak mujaahadata nafsihi jihaad ak bakkanam faasa dana texe inda xululi ramsihi fas wàccug bàmmeelam. wa fiiha nekk na ci ikam man laa sama ku taqoon ak mujaahadata nafsihi jihaad ak bakkanam faasa dana texe inda xululi ramsihi fas wàccug bàmmeelam. képp koo xam ni yaa ngi jihaad ak sa bakkan waxtu woo demee ci sa bàmmeel rek texe. wa fiiha nekk na ci ikam man taabaa ko topp na ar rasul yonent bi naa la dana am xëy rasul ngeen di càkkuteef. man taabaa ko topp na ar rasul yonent bi naa la dana am xëy rasul ngeen ci càkkuteef. képp koo xam ni yaa ngi jaar ci li yonent bi santaane di ko def lim tere nga di ko bàyyi aw ci ay tànkam lépp loo bëgg danga ko am. waxaala wax na jaamiu haadihi lxikami aji boole yi li xikam baytan aw bayit waaxidan wu di wenn fi haada al maana ci mile maana. waqaala wax na jaamiu haadihi lxikami aji boole ji yile ikam baytan aw bayit waaxidan wu di wenn fi haada al maana ci mile maana. wa huwa moom bayit wa moo di lii dafa wax ne wa kullu man képp ka nga xam ne
saama woor na ani radaili ci ay caay-caay fa innahu niki moom yafturu dana dog bil fadaili ci ay ngëneel wa kullu man képp ka nga xam ne saama woor na ani radaili ci ay caay-caay fa innahu niki moom yafturu dana dog bil fadaili ci ay ngëneel dafa wax ne képp koo xam ne woor na ay caay-caay ay ngëneel lay doge mubaaraku libtidaay lu ñu barkeel ab tàmbali la maymunul intidaay lu ñu barkeel ab yam la wala hoo ñeel na ko aydan ba tey siida yàlla na dooleef ko faydan ak bëbb wala hoo ñeel na ko aydan ba tey siida yàlla na dooleef ko faydan ak bëbb baytun aw bayit aaxaru weneen mu ne am na beneen bayit bu mu def fi haadal maanaa ci mili maanaa fi haadal maanaa ci mili maanaa yanzimu di nos di way rek maanaa qawli seex yi maanaam waxi sëriñam radiya yàlla na gërëm allahu yàlla taala kawe na anhu ci moom radiya yàlla na gërëm allahu yàlla taala kawe na anhu ci moom dafa wax ne dawlatul baatili nguurug neen saa ay jamono rek la wa dawlatul xaqi nguurug dëgg nag ila saa dana dem ba bis penc ba dawlatul baatili nguurug neen saatun ay jamono rek la wa dawlatul xaqi nguurug dëgg nag ila saa dana dem ba bis penc ba maanaam wax gi sëriñam waxoon ni dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa moom la woy dajale ko ci wenn woy daal di wax ne alxaqu dëgg saabitun aji sax la wa amal baatilu ndaal neen nag wa in ala ndem kawe na fa zaahiqun aji màbb la wa saafilun te aji suufi la alxaqu dëgg saabitun aji sax la wa amal baatilu ndaal neen wa in ala doonte kawe na it fa zaahiqun aji màbb la wa saafilun te aji suufi la dafa wax ne dëgg rekk moo am solo ndax dëgg mooy li sax ay neen nag du dara ndax lu mu kawe kawe day mujj màbb rekk ci suuf rekk la jëm bismillahi rahmaani rahim T'es abonné.